TV la take golle moƴƴuɓe jogiten Fulbe TV télévision gangonde te. Assalamu alaikum musidɓe daroɓe Fulbe TV mi salmini on hande kadi komi musidɗo on kadi yeto diallo hande noon mi anni on addande président Barrow ko yahno uddutugol lawol ngol Hakalan ɗum ko ñoomi yaagol ngol noon on uddutugol lawol yaaduno e rewɓe makko ɓen ɗiɗo Fatoumata Ba Barrow e Sadio Mballo Barrow jokke men temen edda noon ko feƴƴi donc gonga ko Doudou Sané wori e nder yewtere makko e nder o vidéo o holli wondema woɓɓe hari no wiya waɗay waɗata joni noon waɗi laatike président Barrow golle makko koye kene woni ko wi o waɗay guila o jooɗi développement ji ɗi machallah Allah ɓeydu. Let's go.
dañoo am si ak groupe photo fii sa gannaaw. ok. Barrow!
President Barrow Kanye Exina Jambari Gambia Exina Nela Wibaro Nela Wibaro Nela Wibaro Ekatila Selohai Ekatila Selohai Nela Wibaro Ekatila Selohai Ekatila Selohai President Barrow Exina Ekatila Selohai Magis Ananji buka President Barrow Ananji buka President Barrow Ananji buka President Barrow Ekatila Selohai Magis They love you Barrow They love you Barrow Ekatila Selohai Ekatila Selohai They love you Barrow They love you Barrow President Ekatila Loholi Kojani Ekatila Selohai Jërëjëf Tunkara jóg leen taxaw jóg leen taxaw jóg leen taxaw Vive Barrow Ekatila seen loxo yi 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 His Excellency ñëw na Président Barrow ñëw na Ekatila seen loxo yi Ekatila seen loxo yi Ekatila seen loxo yi ana yuusi ana ndawi Président Barrow ngay ñëw si yéen ana ndawi Ekatila seen loxo yi ana ndawi
Arona Dramé waaw samay bango waaw jërëjëf jërëjëf Barrow! Imam of Jufure, Imam Omar Dabo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Sokuta bak mabra presama bismillah Jufure sade komila. Anana delegation mumebe ninko me kontila wasiwatota benyitanga bonga bango karanjane somanda foma salvana salijan bonga singe batu ninata ngado wanen karan katmoto la bano timandiran duati na duali ke ganne aduma sambala yoli ke ganne be futaleman njolu ila juro lebenna adum be parerin ke la juro yo nadi atare be aledani na bila men duala aleni mu dua jali lati alma ale dua jali bismillahir rahmanir rahim allahumma balligh salam man qaranahu ونور ما ترونه إلى روح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومصائبنا وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والغاسلين والغاسيات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروضا والحافظات والذاكرين كثيرا والذاكرات اللهم إني أسألك حرمتك وقدرتك وجلالتك وعظمتك وبراهينك يا حي يا قيوم يا ولي من ذل وكرم تكبيرا إنا نحن نزلنا ذكرا وإنا له لحافظون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وارحم على محمد وعلى آل محمد كما رحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. So we continue in prayer with Michelle Mendy for Christian prayers. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not temptation,
but deliver us from evil. Amen. Let us pray. Heavenly Father, we ask for your blessings upon this new road, Hakalan. May it be a safe path for all travelers, a connection of our communities, a route of prosperity and goodwill. Flood into our villages, protect everyone who journeys here, and may this road always lead us closer to each other. As we are inaugurating this road today, let it be a symbol of unity through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, Michelle. Thank you very much. Thank you, Imam. Thank you, Michelle. We'd like to welcome everybody here today, this evening. Okay, the first speaker this evening is the Alcalo of Jufure, Tako Tal. Allahumma inni as'aluka imanan daiman wa yakina sadikan wa qalban nafi'an wal insana jakiran laka sakiran ajawarihan atiyata wa amalan saliha sallallahu yo be fersida kontonna anala doku kendo be ajayila mbatentula mbadanila alama sola simayala aninjati kendea ay dinna be ngodiata mosiata mbatentula mbajayila ala doku kan doku nyimma kan mbatentula fanan alama sola simayala aninjati kendea anin harge filmo makanin madina horomoto minna horomoto jabal nuru horomoto silala misifulo ngajura horomo nadia mobe dan najande ala baraka mak baraka tal alkalo ko kontande mbake e ko wo moya kan kono fa diam la flanjango Modou Aida Ba ñu ngi nuyu président réew mi président Adama Barrow ak First Family bi yépp ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu deputy speaker ak député yi fi teew di nuyu regional governor bi mook chef yi alkali yi fi teew yépp di nuyu képp ku fi teew ak yeneen chef yi nga xam ne ñoo jógee ci yeneen réew mi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp MC waa Opañoomi waa Lowañoomi waa Jokaadu liñ doon xaar for the past 50-60 years ago dëgga du yomba pour ñu wax ko ci ñetti minutes mbir mi foog ñu mente ndi am nañ luñ war a wax histoire la boo xam ne dëgga neex yàlla pour ñu wax ko ci ñetti minutes dafa doy waar président Adama Barrow dafa def taarix dafa def loo xam ne Opañoomi Lowañoomi Jokaadu Hakalan yoon bi daf ñu sigil bu baax a baax maa ngi wax tey ne dafa sigil di late président Sir Dawda Kairaba Jawara dafa sigil di former president Yaya Jammeh dafa sigil képp koo xam ne niti nguur nga nekkoon fii Opañoomi commencé ci chef fa Omaro Sonko chefo landing Omaro Sonko chefo Ñonko Sonko ñi ñëpp sigil na leen sigil na chefo du Sonko leet sigil na chefo Suntu Sawo sigil na képp koo xam ne ni chef la woon nekk ci Opañoomi ndig ñi ñëpp for the past 50 years ñu ngi doon jéem pour yoon bi ñu defar ko mënuñ koo defar bon président Barrow gàcce ngalaama président Barrow Hakalan yoon bi
commencé buuñaadu be kuntaya yoon bi fi mu aw juróom benni chef yoo xam ne ni nekkoon nañ fi nekkaatuñ fi yoon bi jaar na ci seen dëkk yi président Barrow ñaari ministre kenn ki leet la muy Landing Jallow Sonko ak honorable Bolong Sonko nekkoon nañ ministre te ci dëkk bi nga xam ne nii foofu lañ dëkka yoon bi jaar na fa président Barrow waxtu bi dem na waaye foog ngeen may lii rek la président soxla daf ñu liggéeyal foog ñu wax ko taarix bi nim ñëwee pour nit ñi ñëpp am mbir mi dafa nekk loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee opinion bi lañ nekkoon ci biir baax time boobu soo buggee dem su dee nawet yaa ngee dugga ci biir Njine Jóob olof ya xam ne Njine Jóob su dee noor la danga wàcca ñu ne su dee jigéen sax jarul nga pawdawu ndig sa yaram bi yëpp dafa xonq am xeer président Barrow yaa ñu génneel lii yëpp bon ñu ngi laa santa ñu ngi laa gërëm président Barrow yoon bi borka démba maa ngi wax ak benn prominent opposition figure lim ma wax mooy ne dëgg président Barrow lim leen liggéeyal jaar na ko te man de kontaan naa si ma ne ko lu tax nga kontaan si mu ne ma waaw ñun opposition bi suñ jógaan di too suñ jógaan di tourné mu ne ma suñ ñaar be suñ ñetti moto wala ñeenti moto dinañ leen too takka leen yóbbu leen Banjul li dañoo pandi yoon bu baax bon nag lii génnee nga leen si président Barrow yoon bi fépp fu mu jaar ñu ngi laa ñaanal ñu ngi laa santa ñu ngi laa gërëm si kaw kontaante loolu ñi nga xam ne ñooy alkaali opinion yi may nañ la nag ñu ne nga reeree ko si kaw kontaante loolu suñ chef bi muy Mamadou Caati Caam may na la nag may na sa ñaari jabar yi nag pour ñu reeree ko si kaw kontaante loolu ñi nga xam ne ñooy Cattle Farmers Association ñoom tam si seen kontaante président Barrow jox nañ la nag pour nga añee ko président Barrow ñi nga xam ne ñooy Jufure Albreja Jays Association ñoom tam may nañ la nag si seen kontaante pour nga yóbbuwaale ko président Barrow su loolu passé ñu ngi gën a santa ñu ngi gërëm ki nga xam ne mooy suñ jaatige tey muy alkaali Jufure muy kenn si suñ biir muy jigéen ju mun góor maire boo xam ne lépp loo xam ne moom la président bugga suba ba ngoon si loolu la nekk muy Ajaratu Tako Taal moom tam may na la nag président Barrow ñi nga xam ne ñoom ñooy Cattle Farmers Association gannaaw buñ la joxee nag jox nañ la 60 litres of soow ak booli cere ñoom tam ñu ne loolu ba tey teg nañ ko si seen teraanga président Barrow opinion bi loo wañoo mi jookaadu munuñ la fay waaye maa ngi wax waa Hakalan mooy ne ñun ñu dëkkee fii doomu adama bi du la gën a gudda ba pare gën laa gàtta président bi gudda na warul ñoo gën a gàtta lebal nañu bor ñoo ko ameel bor ñoo ko war a fay bon nag maa ngi sant ñépp ne in 2026 képp koo xam ne borom dëkk nga ak sa njaboot mooy li nga elif dëgga neex yàlla liñ war a def mooy sànni président Barrow karta képp kuy alkaali yi laay waxal borom dëkka yaa ngi si ron chef yaa ngi si ron gouverneur yaa ngi si ron président bon nag ñun ñëpp nguur la ñoo liggéeyal nguur gi mooy kan mooy président Adama Barrow lan moo ko taaj mooy politique soo ne duma politique bon sa tànkaan si biir beleen si biti ñu ngi sant ñëpp nag di wax président Barrow ne ko ñun dey dëgg sant nañ yàlla maa ngi wax ne li nga xam ne mooy mbiri développement in opinion mi suñ la si munta santa
yàlla dina la fay yàlla du fay wax jëf laa fay jëfal nga ñu suñ la fay suñ la sant yàlla dina la fay dina la sant te ñëpp dinañ ko gis président Adama Barrow li nga fi def kenn du ko fi def li taali la waaye nag dafa am suma benn ak kilifa politicien muy leeg Assane Moussa Camara mooy suma mentor mu ne ma soo demee si biir kër nga fekk borom kër gi mu toog si diggi kër gi di yee gerte suba teel di saaga ngay rombal kër googu benn añ nekk fa wala déewoo bon nag loolu moo nekk ci opposition bi nañ wax waaye li ñoo wax amul njëriñ li ñu bëgg nag mooy pour xamal la ne président Barrow am nga mbooloo moo xam ne ñu ngi liggéey am nga mbooloo moo xam ne ñu ngi liggéey ñu ngi sant benn suñu chef ñun moo ñu gën a jegeñ waaye ñu ko sant ñu ko gërëm président Barrow bu yàggul rek am na ñetti communauté yoo xam ne soxla woon nañ dox ci Oppañoomi muy Fass Omar Sakho benn dëkk ëpp Oppañoomi waaye yóbbu na fa bool ñu ngi ko sant mu dem Jurungu yóbbu na fa bool ñu ngi ko sant mu dem dëkk bi wax Sinthiou Dianko yóbbu na fa bool te yii yëpp bu ko président Barrow bu ko développement réew mi moo tax mu def ko bon nag ñu ngi képp koo xam ne da nga bëgg a dimbale réew da nga bëgg a ok duudu tànk li ñoo wax mooy président Barrow fi mu nekk nii nit ñi ñoo la war a jox waaye war a tuloo jox nit ñi président Barrow dañ la fal in 2016 waxoon naa ko State House fekk am na ñoo xam ne xamuñ la waaye yàlla def nga gañe ñu ne léegi seet président Barrow lan la ñoo liggéeyal loolu mooy in 2021 ba 2026 bi ñu jublu nii waaye foog naa ne fi ñu toll nii képp ku def sa assessment wallahi xam nga ne li taxoon ñu président Barrow réccu ko bon nag président Barrow gàcce ngalaama ñu ngi laa sant ñu ngi laa gërëm courant bi in Oppañoomi musuñ koo xelaat président Barrow in Oppañoomi loo wañoomi jookaadu li nga def fi biir Hakalan biir Oppañoomi foti bi Oppañoomi sosoo ba léegi kenn musu fekk tali bu ñuul jaara kay sax dañ ko dara ree ñu ngi ko soog a gis bon nag ñu ngi laa sant président Barrow te li ñoo wax mooy courant fi mu nekk nii dugg si na dëkk yu bari fi mu nekk nii ñu ngi pare pour taal courant ñu ngi laa sant mbiri school si mbiri school si man mii suma dëkk bi mu fa ñëwee président Barrow 2 years ago ñu jàmbatal la mbiri school da nga dem yaagut mu nga ne ñu ñoo sampal 10 classrooms yoo xam ne study building la ñu ngi laa sant ñu ngi laa gërëm président Barrow su loolu passé président Barrow ñu ngi wax ne dañu ko ci politique moo dee fal soo ne man politicien la wala man liggéeykat yi nguur naa te bokkuma ci politique te am nga carte pour sànni ko wallahi mun nañ laa xoolee naa fekk waxal ne faruma bi waaye am na feneen foo far waxal ne faruma fi waaye am na foo far waaye nag ñu ngi ñaan président Barrow fiñ toog nii fiñ taxaw nii ground bi dañ ko alloqué alhamdulillah son Jufure police station lañ ko alloqué Jufure police station lañ ko alloqué te defal lañu yoon bu ñu musta am sécurité nag bon fiñ toll nii dafa am moo dee dañ am ñaari yoon bi dem na géej jaa ngi nii te sécurité bi fi mu toll nii nit ñi waxtu bu nekk soxla nañ pour lu leen dimbale muy ñu am mobilité muy police su loolu passé fi ñu taxaw nii dañ fi war a sampa police station bu Jufure ñu ngi ñaan turu minister of interior ak di inspector general of police ñu ñaanal ñu président ak nguuram ñu dimbale ci loolu ñu ngi sant nag
di wax président na am nañ ay kilifa yoo xam ne si dëkk bi fii ay nit diine lañ biñ ne dañoo ubbi yooni Hakalan bi ñii ñëpp kenn ku si nekk dafa génnee nagam joxe ko benn mooy xalifa kër mama jox nañu nag ki nga xam ne mooy xalifa kër Cerno jox nañu nag ki nga xam ne mooy Alaaji Omar Ba jox nañu nag ak ñeneen ñu ngi sant ñu ngi gërëm jërëjëf. The next speaker is the youth representative Omar Drame. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gannaaw bu ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu alkaali dëkk bi, ñu ngi nuyu imaamu dëkk bi, ñu ngi nuyu gouverneur réew mi ak député gouverneur bu North Bank Region, ñu ngi nuyu chief North Bank Region si njiitulu Alpha Mayram Abu Fatou Kan ak bépp siif boo xam ne yaa ngi fii si North Bank Region, di nuyu chairman di Alhaji Amat Sarr mi nga xam ne moo liggéey bu rëy bii fii si North Bank Region. ñu ngi koy nuyu ak exécutif yëpp, góor jigéen mag ndaw. gannaaw bu ñu nuyoo chairman, ñu ngi nuyu président réew mi di Alhaji Adama Barrow ak exécutif am, ministre yi, directeur yi, PS yi, député yi, képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal nguur, góor jigéen mag ndaw, ñu ngi lay nuyu. ñu ngi nuyu first lady ak second lady ak képp koo xam ne rek jigéen nga si North Bank Region. ki nga xam ne tey mooy chairman meeting bi mu ne 3 minutes, waaye na ma si yokkal yeneen 3 minutes muy 6 minutes. ndek dañ am loo xam ne foog ñu wax ko. juróom benn fukki at ak ñaar ñu ngi soxla yoon bii mënuñ koo am. Dawda Jawara saa Dawda Kereba Jawara jël na pexe pour liggéey yoon bi, yàlla sottalul ko. Yaaya Jammeh jël na jeego pour liggéey yoon bi, yàlla sottalul ko. ki ko yàlla sottal foog ñu sant ko gërëm ko. kooku mooy kan? mooy président Adama Barrow. kon président Adama Barrow, waa North Bank Region ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm si teraanga ñu ngi defal. président Adama Barrow, yaa tax suñoo dem Banjul duñ jàdd di raggu di sangu, yaay tax loolu ñun waa North Bank defatuñ ko. bu ñu doon dem Banjul da nga daan ñëw ba Baara nga dem si robinet bi nga xelli ndox nga rag sa tànk nga sëlmu foofu sa yére nga soog a jàll Banjul. waa Banjul yi naka la nga xamee waa North Bank ak waa Banjul yi mooy pët de poussière. kon président Barrow, gàcce ngaalaama. ñun waa North Bank Region ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, te ñu ngi laa wax ne yaa ngi indil yooyu ñuul kukk, yaa ngi isil courant bi, yaa ngi isil lopitaan yi, yaa ngi isil jàng yi, yaa ngi isil ndox mi, yaa ngi isil freedom. kon président Adama Barrow loolu ñu deseloo ñu dara. doomu Adama bu nekk nag na wax dëgg te yàlla tax. ku la defal teraanga gërëm ko, sant ko, wane teraanga ju la defal. président Barrow, teraanga ju ñu defal ñun waa North Bank gis nañ ko. te président Barrow, doo ñu gën a gudd, gën ñay gàtt. 2026 ñun moom lañ lay xaaree. 2026 soo déggee wiw rek président Adama Barrow la. te ñun waa North Bank fas yéene te pare nañ 95% ñun waa North Bank Region danañ la ko jox ngir teraanga ñu defal. président Adama Barrow,
dañu liggéeyal président Adama Barrow dina gërëm ay ministre surtout nag ñu dëkk na banque région waaye dinaa beddee nuyoo docteur Sabali mi nga xam ne mooy ministre agriculture tey ñu teew fii 95% bi ñëpp ay baykat lañ président Barrow ki ngi tànnal ki ngi isil ki ngi jox ñun baykat yi sant nañ si yàlla li tax ñu sant si yàlla mooy président Barrow engrais daf ñu jafe woon lool surtout nag engrais boo xam ne dafa qualité engrais dafay ñëw si tayam ñëw si ërëm engrais boo xam ne réew yi ñu wër yëpp ñoo leen di gën engrais ñuy jënd prix gerte bi xaalis boo xam ne réew yi ñu wër yëpp amul kenn ku koy jënd président Barrow gàcce ngalaama bi nga ñu joxee docteur Sabali mi nga xam ne tey mooy doktooru baykat yi piqué nañu bañ wér piqué nañu bañ wér waaye Mr Président dafa am ñuy gërëm ñoo xam ne bis bi dañ jàppale mënuñoo lim ñëpp waaye jiyaare no ba tout ci Alpha Maram Kan mu ne mu war na ne jiyaare no ba tout jàppale ñu si bis bi muy Essa jàppale ñu si bis bi ak Amadou Djiko jàppale ñu si bis bi jar na hôtel bi bu nekk Kuntaya mu jox ko gan ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow fii si Nord Bank Region président Barrow jox nañu gouvernement boo xam ne mu ngi liggéey chief yi mu ngi déggoo chief yi mu ngi ànd ak chief yi pour Nord Bank Region jàmm sax bi président Barrow foofu ñu gërëm Alhaji Amad Sarr dañ ko gërëmaat benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ndek Adama Barrow Amad Sarr dafa liggéey si politique Nord Bank Region Mr President foofu may nañu tuuti même ñaar one minute léegi one minute Mr President ñu ngi gërëm suñu youth président national président muy Sabali ñu ngi koy gërëm ak képp koo xam ne yaa ngi si ronam yaa ngi si liggéey ndek gis nañ taux bi wala programme bi nu mu mucc ayib si ndaw yi kenn def ko nag Sabali ak exécutif bi di gërëm UK mi nga xam ne mooy suma boss ak regional youth si ñëpp ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant président Barrow ñun ndaw yi Nord Bank Region dañ pare ñu ne gala am na waaye ñu ngay gala bu Nord Bank président Adama Barrow lu tax ñu ngay gala pas spécifique wala 100 people ñun si bu Nord Bank Region ñu ngi si 500 people yoo xam ne fas yéene pour liggéeyal la jàppale la nekk sa gannaaw ba lépp loo xam ne téye ko rek ñu dagal la ko incha allah président Barrow ñu ngi laa jërëjëfal su Nord Bank Region lu duuf si nag bi xaju si cin li waaye président Barrow ñu ngi lay ñaan ñun waa Jokaadu donte nag yoon bii am nañ si waaye président Barrow waxoon na ko State House yoon bii Joka benn kilomètre lañ si am wala ñaar gis nañ nag yaay defarkati yoon yaay defarkati courant lopitaan ndox kon président Barrow ñu ngi laa ñaan Jokaadu seen dem dikk bi métti na lool ñu ngi la koy ñaan nga dimbale ñu nga jàppale ñu loolu laa am lu mu si wax ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm nag chairman Kerewan Area Council ak képp ko xam ne council la National Assembly yéen ñëpp gërëm leen media bi yéen ñëpp gërëm leen sant na leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf wax yëpp jaar nañu wax jërëjëf kii ñëw nag mooy women representative Fatou Camara Fatou, thank you very much. The next speaker is the representative of Chiefs of the region, Momodu Chati Cham. Kontano membe jambi, tonya, niko mole jam 3 minutes, tonya, nabango alfa siri sokuta, anemita musululu, badambe hakedana, ya molso majam do manding. Mbe na president ba do kula Barrow hino Barrow
Cairo Barrow opo nyumi fana be toyala mba fala yini mbara bare na konton do bita dame wala mum ngambo be konton siakele mi hakele la nyikama ko wato la siak president na nyolu ala no mo flolu men mum bitawolti mbe kere konton do futande ma mbe konton na bake anala cabinet ministalu anala permanent secretary masakunda do kulalu na regional governor anala deputy na regional chairman la chairman Alhaji Masar na fana konton bake me alongo ay politiko balu bake na not bankian surtout opanyum na chairman me alongo wala politiko mara ni la fonike kafolu woto ngol be konton e president Adam Barrow nyomi ko la silamal alsi hekatu diamula ya fol bare fo na kodo le ngol seykan sanyi tawro ni feng president Adam Barrow fol ni men kono ala do ni along bare kanim bara e opanyu mi fana be yo kele sinya killing bi opanyu mi be ta president nimbara woto tumondo nimbaro ka seykan wajibo dum bare ngaw kele nu president Barrow ye nyomi ko bonni men kono nyomi sabo ala do ni along anu ala be golal to te gonola bar julo men be nyomi tema fana president Barrow mbeno mi ko hakko bulan la presse ila presidential election polo nyomi pol man kartu fay e man ga ñu jam bari fulan jam nyomi ko e menke ya passé jam soto ñu katte sabu katte fay men na 2016 president 2066 ñu katte fay men na nyomi ko e men pare ni kama wallahi ni ka fo jube ya hada man jube ibalo nan ko ya jilo lu men ñu ñomi ko la nda be jolo la de bar 2026 men kala o be kan ñu taw di am yakon alka talulu wala be opanyomi alka tawro ni fenebe lo wanyomi alka tanani fenebe jokadu bar ñu le dala tale ini la fonni kewlu ini la musolu ini la yay kopinolu ibe siri men kam wala mo nyintuko kele lojo abe senala set woto na honorable be jang ke to mo daboti anala politician be ngal be fra konton president Barrow ndebe dana menna ya do ko men ke opanyo men jokadu lo wanyomi mbele flale hanisa yebro kafunyi bi to sitele danu nko masakunda flale tamda jang republic flale tamda jang bar president Barrow men kenyi hey alla nyo tentu president Barrow ya kakele bar hansai mbe dano kele na sio soto bawo ko do kula Barrow ako diamla ile diamo do kula ya ko atebe do kula kaja fi ko mo men ka fo man ni non men ka fo ko alnyam fam kanyang ngana islamu nganoma mol ka alfa ka jafi susu men ko president bari ala be jolal na do ko mi alonko nga silo so jang ni boto bakala Johnson oto sa to me be potata ken mama ka futi ba floto president be danela al kawle le dunda banko mo le dunda yemma fa ay doku silo mi alonko ta fa sa to mento jurum ka boje katana ndu kebe mbe danela yemma fa ya doku ka bo jurum
kata prince kel cebu kel alpha foka fuddi gandan mbedande yaado kel cerno kaboje kata fo bangal mbedande yaado malik nana kata fo malik nana kata wosiro lafta yen ngedande yaado ndol man do kula soto merci kelo sanji jelo kato faykam bari wol si hato de ko president Barrow yin doku nanamola wadi kabiri first republic mfanyolo mamanyolo ibukana mojo ba ngo wal bukana mojo ba onamo ko katani tole president Barrow na namota men ka kuma keso ka ko akodota ikana ko pata woto membe kerin bi ni ngata kunu mo kata don president Barrow do ku dole kala memma ma kesiloti ay lo kala doku ay kala mo doku ay jiko ko mo la kuran to fala nimbe be sala jarangol wala to de kuran so to nya bari bi kuran be fatata no be banko mo be kam president Barrow na alkala to jam men ya ko bi wala mo la 100% support ila satew men da sate kononto fo sate worola wol be man kuram han ko man loji bad medana minister of energy bedani nani mbesasa yemma koy jale ba 2026 e ben ko kostam president Barrow mbitanyolu adiwolu anti sadio anti fatu idole jamme yalla ko ta jurumule e ko ya kontrolo safta dima woto ngam bol so jamme yalla ko ya kukede ba ta subalo so safta ko no men yalla ko ya president Barrow ya sipadi yalla me yalla ta ko kilo muwang ya nyoba kan e ko natata mitam so sa samut ngam ko to keso jamme yalla ba be sikale e nyatale ma ko ka fa le maboto afale ni solodi pour ka fa lu tamuye ya konto mala woto alsi hekatu wato tata sama be do kan bar mole sama de mo ko ya be fole woto president Barrow isalon ko ila dala nyaano e famo si bayala dala gambian ko be jole jole mo ma ka toledi mo ma ka sigola gambian ko ya falon ala babar bari ngomi ngolu ala kana so bari ngolu den so mi fulali be siesi kolu siesi mbe nimbarala siesi ko mambalate ya do ku kande balate ni woto mbabal siesi ko al nimbarala la barka nyomi ngolu ala baraka diamana ko to NPP Regional Chairman Ahmad Sarr. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki Gambia mbokki nit baax ñu leen di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di dëgg suma wax nag ci li nga xam ne moom laa bëgg a wax su ma jëlee nuyoo ni ko war a nuyoo waxtaan naa ko lekk waaye dama jël ne yooyu mën na suñu président bi nga xam ne tey wax dëgg yàlla lu ñu mën a am rek moom la mooy ki nga xam ne Gambie yëpp xam nañ taxawaayam ci yërmande mooy ki nga xam ne Gambie yëpp xam nañ taxawaayam ci façon pour liggéey réew mi kooku mooy président Adama Barrow ñu koy nuyu di nuyu mboolem Gambien boo xam ne mu nekk ci ronam di nuyu suma gouvernement ak mboolem ñu nekk ci ronam waaye maa ngi sant askan bi nga xam ne bàyyi nañ seen itte seen i coono yëpp ñëw wala ñu fekk suñu bés bi ñu la wax jërëjëf bëgg nañ lool waaye man nag dama ñëw pour wax ci cadre yi Gambiens waaye su ma wax nag maa ngi ciy jiital borom xel yi pour ñu déglu ñu ak xel ndax ki nga xam ne tey mooy président à Gambia muy kuy nangu ak ku bañ yëpp mooy sa président ñu jëm ci li nga xam ne mooy élection bi nga xam ne dégg na yàggatul dama bëgg ñu waxtaan suñu xel te xool bu baax fi ñu jëm fan la ndax ki nga xam ne am na añ am na reer am na ndékki am na njogonal
bu laa wax ak yow déglu bu baax ak xalaat ki amagul njaboot bëgg laa dig añ ëllëg bàyyi sa xel te li xew ci jamono tey wax ba foofu ngay wut waaye wax ba jëriñ ni yombul te loo xam ne mu ngi xew ci jamono war na cee bàyyi xel président bu am jàmm jox la sa bopp am jàmm jar na seetal bu baax te li xew ci réew mi tey kenn ku ne ngi yël parti yaa bëri nañ waaye ñun NPP ajal mi nga xam ne suñu président indi nañ ko ci réew mi doy na politique maa ngi sànni message ci policiers NPP nañ fa ko si ajal mi nga xam ne moom lañ jëm tudd 6 ñun am nañ ajal jarul xuloo ki am ajal gis ne Gambien si liggéey nga kenn du wax ne liggéeyul koo ci wax mu ngi liggéey waaye nag ko kañaan la waaye nag kañaan la loolu indi pour wax na wala fa tegaat kon yéen Gambien wala NPP nañ fa ko si ajal bi nga xam ne moom lañ am ñu ngi liggéey te mu ngi jox Gambien ak li bi gaay yi li bëri na soo sootee ci wàllu yoon wax dëgg yàlla kenn du ko wax léegi courant ak nat banque suñu ne réew dëkk yëpp am nañ courant loolu te sant yàlla la loolu war naa am war nañ ci jëlee jàngale leen fu jëm 26 waaye ma ne 26 lan mooy suñu programme foofu la ñu war a waxtaan ak askan bi waaye li passé Gambie bi xam nañ fan lañ jógee ko ak fu ñu jëm bu ñu bàyyee xel ñu aadama war a ñëw ci réew mi fan lañ tolloon tey ak fan lañ toll loolu war naa doy message bu ñu war a jàpp nga xam ne fa jëm ëllëg bu ñu fa yóbbu leen wax loolu mooy li gën a am important moo tax ma ne saaga si mi yi ñu jëriñ ki ne ci pouvoir ne ci doole am doole xam li mooy def te moo def Gambie nangu ko na respecté boppam ci xasante ak saaga te respecté li nga xam ne mooy ajandaam ñun nag ñooy jaay suñu ajanda pour lan lañ mën a def ba Gambie di xam ne fi ñu jëm 26 yaakaar am na fa loolu nag mooy respecté suñu kàddu loolu nag mooy li nga xam ne moom la aadama mën ci Gambia ñu jàppale ko ci loolu mën a dem mooy yéer liggéey nañ fexe foo ci liggéey bi ba nga gis nañ tool ni dana ko mën a dilee ba te loolu la Gambie xaar ci moom te amagum nañ ko si moom bu ko Gambie 100% jox na ay 75 tey mën na kon 2026 su ngeen ko mayee caas 25 bi dana ko mottali suba Gambie dana nekk ak beneen Gambie te loolu mooy li gën a am important waaye nag ñaari at wala fukki at buur bu la mën a teg na la mën a am ci réew li nga bëgg am ko dana nga indil jafe-jafe yoo xam ne moo indi gàllankoor te loolu jàngee na ci Sénégal tey war nañ see mën a jàngee ñu ne ma ci doy na dem waaye nga nguur gu bees ndax bu ñu toogee ba léegi gis ngeen fu ñu defar ak fu ñu jëm xuloo ak xew tey jii muy xoolee ci internet bi gis ngeen fa xew kon yéen Gambien si bu yàq suñu réew nañ seet li nga xam ne mooy intérêt réew mi buur bi am jàmm am yéene am yërmande te am fa sopp pour liggéey ak ñun nañ ko buggee ba mu jeexal 2026 bu jeexalee beneen yaa ñu si rakk bi ko mën a jox loolu maa ko ñaan ko Gambie yaay gannaaw bu jógee ko ci loolu nag maa ngi gërëm na banque yi yoon kilifa yi na banque yi jërë ngeen jëf gouvernement ak seer yi ñëpp maa ngi leen wax jërë ngeen jëf ministre yi lu ko dalee ci Modou Cissé ak Babacar honorable Modou Ndiaye jërë ngeen jëf kontaan nañ trop Babacar Diouf suñu limee nañ jub ak Ousmane Ba Ndiogu Ba mën nañoo bàyyi kenn wax dëgg yàlla ñëpp gis nañ seen taxawaay ci li nga xam ne mu ngi pousse ajale na banque yoon ba tax na fi toll nii ñun na banque am nañ beneen xar-xar boo xam ne bu ñu yàlla dimbale balaa 2026 waxuma ne opposition am fii place waaye boo dikkee ba nga ko ba ñibbi ndax loolu sa wax ko fi saf ndax ñun ajale bi yor mooy bu 2026 lan lay war ci taxaw loolu bu ñu liggéey gannaaw bi jógee loolu ñuy sant ñi nga xam ne président dafa loolu nañ fi taxaw pour jàppale ci liggéey ba rafet nii muy Dour Sane ak Lamine Thiam dëgg mi ñëwee ba léegi gis ne noppalu leen yéen ñoo gunge ci fiir bi ba gis na rafet na ñu ngi gërëm transport yu ñu ñaan seen taxawaay rafet na bu baax su ma fa jógee ko maa ngi sant suma ndaw yi université yu ma doon nuyu ma bopp ndaw nekk na banque di seen taxawaay kontaan ci maa ngi leen di wax jërë ngeen jëf su ma bëggee ma laa bi Cissé liggéey bi rafet na tukki yi doy nañ lekk yi mën nañ ñu leen di gàcce ngalaama su ma fa jógee ko tey maa ngi ñëw suma tak force bi nga xam ne moo nekk na banque di yoon ñi nga xam ne mën naa leen tudd ak mën na tudd waaye kenn ñi nga xam ne nekk na banque yëpp seen taxawaay rafet na ba tax na tey na banque amoon na beneen jéego boo xam ne jël na ko ndax bu ngeen seetee tey milieu bi nga xam ne tey mooy sol jacket bu xonq bi loolu organisation na banque la bu ngeen seetee am nañ sécurité te organisation na banque la te loolu bi am mën naa wane kenn fii nekk si nga ñu jàppale ba nga gis ne banque nekk na pays boo xam ne tey yaakaar naa ne politique bu ñu jaagee ci ñun ñu jaagee kenn moom te 2026 danañ indi déwal lu leer lu askan bi xam ne na banque demoon ci caaxaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf Jërëjëf Sarr
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي عدد خلقه ورضا نفسه وزينة أرسه ومداد كلمته الحمد لله بابا مول كنتنا باك مبين ساتي فلو الكالبالو أنين المامبا بكنتنا باك ين ساتي فلو الألفال فولين كيلو مسولو na executive committee molu mbe konto na bag mbanyim banko ala tu wosola kiamarolu ani executive committee mbe bijang mbe konto na bag na constituency executive committee mbe dara ko take man ko fono ba konton not banko fono ide deputy governor mbal konton abodu ko kendo min na not bank region mbal tentula mbal jayla wala mbal ni mbaral mol mi yalon ko ye bulo du nyun kono ka ma ko yoro ke kabin bilu mo mansi o ko nyum di ngol lemo ile dulal di mol ye laje fanan min ka fa ke ba se ngol wol jay cham wolu e mbebe ni mbaral be kon tonna e kata ko min ke kana ko bila mba ko ala baraka e ne wo pata ge fanan ay ama sedi kabelu men ma bitum kala janga tele ma fodi nyawul anin ku ko temul ci wolol be mu be bi jang be ka ko keje ke ma fodi ka ko kulta nyama e be kon don na be ni mbaral ne mo prege ma pour le président Barrow ko his excellency the president of the republic of Gambia the commander in chief Gambia armed forces the party leader and the army of NPP and the Gambian people ma be ni mbara baraka baki do ko hendo mi ko ponyo President Barrow ya fole amabai ay la hido ke ay la hido timmandi ning ay la hido ke ay la hido timmandi oto mba fula ko ini mbara jote bulam ke kase ke soti moni la jama Your Excellency President Barrow obanyo mbo kolani ndimo min kono sangi tallu ni feng nyimba ko kankan ko na ba di bolo kono itala bonda kono woto mba fole ko ini mbara abaraka barana ko bonyo min ko mbejolale min na wala nyinti ko ka bonni buñaadu kata kunta ya wosila banyen mba to le tele nga koy His Excellency President Barrow highway ato ko kera wolje President Barrow mbere honorable minister kondan Ibrahim Silla ma kondo na baake ma ni mara na timo mu be the former honorable minister Bailami Job mba fana kondo na baak ka ni ko master tel jamano mba fana Bailami Job ko ni mbara abaraka la hilo min be tata be timata momo dunda ko be la hilo timani ni wo potage CS ko the contractor itself the consultant mba fule be ko ni mbara ya baraka e ko kene ke jang president Barrow ko tagi ndolle mbanko na député folo min kedala al haji la ni galo sonkoti almani man ka fakalay ni mbanko silo be mbanko mun kolti ala de marokan anin president Jaw's government itola be ki beroti anu mo jobe mbanko kan jang opanyo mi jang ebo kuodo kono bi atele wala foundational bill no alfarsi wala nan kakata kambenda kabondi baflo to kadam bangal wosilo ni mbatola la ni jalo songol Your Excellency President Adam Barrow ni wo potage kabondi albeda kata fasma sao mo ka kale kambenda mo jamaay kambenda ko ngatola ko ndakinde ngi jufa di wala mati ya mta jannato ya samba jo yala ayema ta to tunga bara kelo nin kato be ga kana yema to kana yema da abulla kana yema wala ni mbango tourism soto the island there is called Kundakinde Island ano apota jannato ku jama bi je tar ko to be janne
wala du don kana jama ba kana jang e kana wol no maka kis ka jibe ka non do sonna kunta ki def na kuefa la tawol pesa ba lu mine silo be wala opposition ko ko be la 15 e bol ye be wala e pareta do ko do banding do ko dal ma masoro e ko kan nenele ya kura do ko commença e man fo ko fana fo no ko take e bige don e bero tembendi e man la commence don dabu so be so time e ko ma silo man kat e ma sa ko wurede silo de tata e ko be mo option your excellency kabila ki astrology sai ka ko silo mesiata kabe nu ne kita film be kita ya ko kuma silo sai mesiata ko te ngamo ko sai ye silo accès kilo ko corruption ye ko kik ba ko lim fenkolu element sakula do ko la ko ta contact ko block no so ko be corruption ba kabe no ko ngina flali President Barrow ngayo ko kam to musomi yalon ko apaita futuola musomi paita futuola atata ko dami ko futuola ko dam tala ko afaya en jeti wala jeti tamba fayal nuwo wala je ko muskil woni lenda wala diala asiata doyata tablo ka diala bu sangane mi do tro diala President Barrow nyum banko na mo do yari nyami banko so do yari nyami malulu so may sa so manda mo so fe wo fe yalo ko ni mutulu la ka to bonne a be ngor kes kilo mo kono mo ka ci ko ni ci ko wote da may tule ala mun ko de kay wo mun din kan na namo nyin jando kutan dula namo la guda fe wo fe nga so banko kan akademi banko mo na fara kuntu anu wala tinna ay banko be doku ay ko sama la beto xani ki maram min soto o bo ñeme wosoto o do ba president Barrow ko ini mbala a baraka anu to man ko so be ko men man ka so o bo ñem ko ñon di tele siri jang mbe ko don na mbe jeyla baak the national assembly members of 5th legislature o ne ba da jawr fana mi janne mbaje lamba jayila kan lumine Hakalan so sama lan dibte mundo boket ñing ndoni wol de nga approve so modi tele comme konton di fond parlement kabiro jata bi janne mba konton na afana yeso ni solla o bi jang one yo excellence president Barrow ñim banko molu fonni ngel jang kabiro lumine ñi do ko commencer jang o fonni ngel mele man sino hani bi jang yo metti pour sto is coming on Monday o fonni ke man da ko ke fata janne fo janne tele lu fo janne min me tan ban region o fonni ke le sacrifice min be mo ila be tan be to wala be ge bag mbaba anni mara ala baraka yo excellency president Adam Barrow ñi mbam ko kan lo kan sabal bi jang ya amala so jindi plan ka burdo amala so lo jindi jang yadi ne mo kula yadi albelela yadi chekchona ibu de ko ngi ko mi abanso di yadi pascalila yadi paka yokula mbay sistini fule ne mo ko abanso ko kabikala nan president yadi ne mo ko silo ne mo ko plano ila amala so me biye mo la ka fu ni dal non dai ko nyin mo le ke bulo ka ko mo ka fendi yala ma so funda ma ta do ko la kabila nan masayala ini le hono min sekendo la mi samati ali adai ko nyin appoint ali ambulance ko diala amudo ko ambulance nyin respect ka fuel atade ka maintenance sa ko bek o ko le men mo ko la ali bonni kan ini mara baraka jama'a tamit nan ni mo le wulita du lalito e ka setre le ka ni masimala ka musono malu e ko le men ka silo mo kala mutale yamba so fata ko ñun da beto mo funda da am so kay sama plano wo ko le de pota pesa mo ni mbara baraka
President Barrow sa ke do jamiya ngol man joso ke men ko ko jendela etene bo wol fa ta wol dal beto o pa ñom jang ye ko sa bo wol fo di ka sa di ba sa di ke ni bo jella ba ko ni mara baraka ye do ke do min beke ko pa ñom ba ko ni mara baraka kon tan bak bari han sambila mbidan President Barrow ka bonni bakala Johnson to kata ko ken mo ko le ka fundi wala kata sama kala wala minister wala your excellency laptop silo ngi do mo hono minister na wala bak anu ko is a capital in 400 kilometers of world project oto ma bole wala ko ini mara barak so na bo nyama your excellency Sewota mbeni marana mafala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The next speaker is the governor of the North Bank region, Mr. Lamin Sedikan. Mr. Governor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngana molbe ko President Barrow Angela Bosti. But President Barrow na board ngol bijanne. So me kondo lo follow President Barrow la boss wala. Wala ka first Her Excellency First Lady Fatima Barrow. Her Excellency Lady Sayo Barrow. Nobody His Excellency Adam Barrow Konto. The Deputy Speaker of the National Assembly, Bakontona, Honorable Ministers Mendebe and Bakontona, Barbe Minister Clean Kontona, Bakere Kontona, Negada Alhai Ibrahim Silati, Anala Ministry, Ani NRA, Ani CSC La Dukendo Bang, especially Hakalan, Bang Shloto. Nobody can na police governor be kontona. You are Abidjan, CR Abidjan, LR Abidjan, West Coast Abidjan, Banjul Abidjan, KMC Abidjan, be kontona bake. Your Excellency, for the first time, governors' wives are here. The parental brigade support Kesama State House 2026. Governors' wives will be in this world. No, you say full contona, and say full member to do contona, Alcalo, and Mamul, Bebe contona, Babble, Bisimai, to non bank. Now, the regional chairman, Amata, and the politician will be Bebe contona. Be Natak, technical advice contona, and the deputy governor, a dog can make an all the organizing committees, many dog can make a Kamul, Be Naya. Nimma Mento, Boykanakafa. Musukal ke dinim ke balbe konton. Nalia Hakua al Haklo Bakam, September 26, 2020. Olunem President Barrow Belola Hakalan Siloka Bunyadu. Olunem Kwale Ko President Sabale Nyumbanko Mara. His Excellency the late Sadao Kalaba Jawara. Ayim Banko Mara, Ayakanya, Ama Hakalan Kalano. President Yajame, Ayim Banko Mara, Akanya, Ama Hakalan Kalano. President Barrow Nara, Nkale Konyomi Kulkale, President Barrow Akalanale, President Barrow Akalama, President Barrow Hakalan Kalam. Ama Hakalan Ron Kalang. I Gio Kalang, I Kurang Kalang, I Loptanol Kalang, I Schoolol Kalang, I Attractor Laya Kumulation Alzada Dokola. Nive Molnado, Manikol Kapuja Kusabal Jube. Yemune Fojam, Yemine Kijam, Yemune Fijam. President Barrow Konyako, Messilo Dala, I Shilo Kijam.
ay silo wato bulu jam nda president Barrow dal ni silo dul jam so sa president Barrow men kete ale ka banko be kono ida da president Barrow do ko bi ni ko president Barrow man do ko la ya anyan because da president Barrow be do ko la ya jel bar ngol do je o sandu man sia fm hani ko nyim lo di ta ko hani keno so be president Barrow tentu la ba je la ba ke ma fly ko do ko men ke ñomi ko le be contanta sa ko dem mu ñomi ko famadi contanta ba ke yen ni mo contanta fana contanta be yu sol contant e tentu la be je la ba ke ba be ko makil na ko la yu sol ye ndele mo yu sol la ambassadeur du North Bank but be the president du la yu sol men je contanta ba ba ka la president noma be wuru la be donna atonya ka mo contanta ba bari yusol memang karte keso soto e karte keso ni 2026 ale president Barrow samba sera wala kuma da be ni wala ni tul wala fo ka mo kala ndungal ne ko North Bank yusol iba kala le ndumba be president Barrow samba sera 2026 ngala son president Barrow do ko men be Gambia mo da so nola wala nan ko mansura ko mo nyawnya God nila mel takul nyugum defal ñu gis president Barrow def na ko gis nañ ko ndemo be ko don baaje la tamo die so kuda par ko ndanda baake ñaata ñi ko ndande ke mda ye fa dañu mi fa la president Barrow mo da yem fa bi ko ndanda baake ala baraka. My uncle is the only person who was on time, so he got me off guard. But he's not a typical Nyominka, so you can understand it. Nyominkas are very special people today. All of you Nyominkas. Ibrahim Abal Alfaya, Nyarongaya, Kadul Farmers, Iko, Nzabo President Weko, KK, Little Tang War, Anifuto, Yewali President Wala. Foundation 221, Musa Nyang, President, Lisa Nyang, Consultant, Bintaba, Country Rep, the Gambia, care of Honorable Durham Sow, National Assembly Member for Nyamina West, to open 3 boreholes on Sunday, the 11th of November 2025, at Marakisa in the West Coast region. All of you are invited. Dufure Alberta Youth Society are very excited to be part of the activities today, and for the last few days, they've been working with women, with youth, to make sure today's event will go according to plan. And they want to say to the President, thank you very much, sir, that the Roots Heritage and Cultural Festival this year will be the 3rd edition. It's the 5th and 6th of December, and Your Excellency, you're highly invited as a special guest. And to say, virtually the entire government is here today. Now, being grateful, I'd like to invite the minister who's responsible for land, sea, and air. Minister Bankola, Balula, and Alhawa. Minister Busel Susi, Geji, ak Jawaji, who lañ bëgg invite. Minister of Works, parce que boo ko seetloo roads, Minister of Works moo ko amee. Boo ko seetee port bi ak loolu, Minister of Works ñoo ko amee. Boo ko seetlee airport gi, Minister of Works moo ko amee. Kon nag ministre suuf si kaw ak géej gi, Honorable Ibrahima Silla. You have a special award for His Excellency the President with your ministry, and that is the award that we are inviting you to bring, sir. Maybe we do the citation ahead, or you join us first. There's a special award, Your Excellency, that the Ministry of Works, through the Honorable Minister, would want to give to you, Your Excellency. Perhaps I do the citation first, then we have Mariam and the team ready with the certificate and the special. In recognition of your outstanding leadership and stewardship towards national transport infrastructure development, your visionary leadership and steadfast commitment
has driven the Gambia's historic transport infrastructure transformation by enhancing national connectivity, fostering economic growth, and improving the lives of all Gambians. This is presented to you with profound appreciation and gratitude for your enduring dedication to progress and national development. Signed on the 8th of November 2025 by the Honorable Ibrahim Silla, Minister of Transport, Works and Infrastructure, and given to you, Your Excellency, President of the Republic of the Gambia, Mr. Barrow, and Commander-in-Chief of the Armed Forces. The Honorable Minister will do us the honors, and Your Excellency, if you would kindly permit us the honors. Musidɓe ha joni ɓe andinde non ko Fulbe TV won ɗon darude meɗen e o inauguration Hakalan road. Ministre kippuɗo fi laawi ɗin Ibrahima Silla kañum kadi noon holli weltare ha tawata moƴƴini en moƴƴo fi jonnugol ɗum président Barrow ko tawata mo dari fi ɓantare leydi ndin saabu so signano wi yo waɗe waɗatake ko ɗum waɗi noon Ibrahima Silla no jonnude mo o certificate weltare ko tawata development ɓantare leydi ni président Barrow ko ɗum tan woni hamme makko. Thank you, Your Excellency. Your Excellency, with your kind permission, the Honorable Minister of Defense and the Manjagos of this community want to do something very unique and special. So I'd like to invite the Honorable Minister of Defense and the entire Manjago community of Jufre Albreda with the special Honorable Minister. Thank you. Jërëjëf. Allah baraka. Haray ha joni ɗon kadi yawti e manjagoɓe jooɗiɓe jufre ɓen kadi ɓe fari hollugol weltare e hollugol président Barrow wonde ma hiɓe yaade makko ɓe yaade e weltore golle ɗe woni gollude nder leydi ndi ko ɗum wiyata ɗo ɓe holliri cosanji gude maɓɓe e cosanji maɓɓe e welo weltare ko ɓe weltani président Barrow e ngol lawol ngol annduɗa weeɓina yaaduji ɗin weeɓina business ji ɗi weeɓina piiji hewɗi haray ko welo e weltare tan Allah ɓeydu jam koye jam tan ɗum ɗo heƴa tan. I'd like now to invite Dusano for one small announcement, then we'll continue with the programs. Aruna abaraka bake ndeta announcement nati membe je wala mu abekala asano atano wala Hakalan His Excellency President Barrow ya kalalane kapade saiteng mbandana wala to membe jang sankalamba ka fofo wala al Excellency First Lady e ko ne jamiye churi kong yo jamala natinang purkana kadila e dum yalla ko wala mu albreda golti sankalamba ka fofo no bodaje His Excellency e terima e kanun tew mengeta kabiro jatati afanang yenene kere purunu biyelo wala kunko nyinto bare ala yake o manake no bare tura ba sajina ne tura ay wala city abe ko ma purila ma fonying no bodaje ma nyima ma ne fana na kafo molu mbele yalo ko wala bodaje misika wala fana High Excellency Fatou Barrow ya wala tanu bati wala fana ye tura na de prokadi bamala na muruta asake mafoti wodo manyima enila mol mbal tentula bal jayla sagala ba ka fo mol alele na ko nyina ci ko na neex ma sha Allah haruna ne la podium mo nyimota nyene bembulu assalamu alaikum. Thank you very much. We have performances here this evening. The first performance is by Barrow. Today is a pleasure for me to be here, by the way. My name is Barhama. Kuba
Dig play the sound. Play the sound. No time to waste. Nala fight aje. Nyuna Kuba kelele, Bobubasi. Kuba kelele, Nyuna Kuba kelele, Bobubasi. Kuba kelele, Luba lelelol, Luba lelelol. Nyuna samabe, Luba lelelol, Luba lelelol, Luba lelelol. Nyuna samabe, nyuna. Fonte millions of country. Meta mi dua le jabita. What to take it in Barrow. Happiness along. Molo anoni crocodile lang. Yan sa mo kodora yo waya ko ni Barrow advent. Yan sa mo Islamic business jamare la rego solo wala. Luwa lelol. Luwa katan lelol. Luwa lelol. Yan sa mo Jadi bagi Barrow. Yan sa mo Pablo. Jadi Elevate, concentrate. Yan sa mo all right, come your traffic. Elevate, concentrate. Yan sa mo explode, come yours. Jadi hold on. No time to waste. There are so many artists. For my new pleasure. I'm really happy. And of course, for my new album. I'm the golden voice of the country. That's confirmed, right? Thanks so much. Thank you, Barrow. Free up your mind and be ready to enjoy. Jadi thanks so much. Thank you, Barrow. I'd like to acknowledge the presence of Her Excellency Ami Fulbe. Madam Ambassador, you're welcome. My former boss, the Honorable Minister, also from this region, who is here, would like to acknowledge your presence. Honorable Queen Jame. Right there. Sabari Mailen, Akai namulu. Alafa mama ko. Akai Alafa mama ko. Kabiring 1965. Katabula for Bila. Kabiring Gambia independent no so katabula Bila. Nyaya kunye nene maje. Kumala susia kamala kafala ronin Sada khaira ba jawro be benum class linne. Manjala kala nyulo lora. Be siri class kono. Akonyo ko kujali lafta kalana bari ma kalano kay ko tayda ya kalang. Nasada ya tarai aya toboli kese mama jaba hakala balanta. Modoje Gaya na diri para so jero ko lo munti bando nan sigo tu foko nyi sa yalma nina former president fanansi ta mekata jemu suju ku jambeti akonyo ko kujale kay na ma ko nyalla ta halala kay na mo lile bigede ila ke ya tara la bara mo ataray ba afana ya taray aya tobol ali ala mo nekata hakala balanta Mbije
President Adama Barrow yang kumandi ako nya kujale kay namu ay non mo ni ka force le le bulo ko no man jara kala ni mo force le non mo dia ay ko la ko nya kujale nge kibar wele kadu nyimba ko ngamele to sano fa yebu jama loloje kay ko ako nya la halala no do la kay Barrow man need any advice la hakalam ta ya do Allahu akbar Barrow sabar wala to ñaat xam nga man ay Henry Gomez li ma la wax lu yegul leen ko yegal moo ko ëpp doole hey man maa ne réew mi duñ ko joxe wuñ ko ñëwuñ pour fo ñëwuñ pour caaxaan gis nga Hakalan bi adu boy dama oo ba ma ñëw ne ma Henry ma ne ko yes mu ne ma dama bëgg kalang Hakalan ma ne ko yaa mun na kalang soo kalangut kenn du ko mën a kalang hey léegi ana Hakalan mu ngi nii yoon yi leer na tali bi nooy na Hakalan leen ko si kaw yoon bi kon doog ma ne duma ku mun sa morom duma oy leen duma ku mun sa morom duma suma boo sa wax duma la dog te yàlla mu la dog de la yàlla na Barrow si président ni moom nasarule wala njaay mo ko wala lo yàlla mo ko la si yàlla si dole Hakalan su ma jógee Angola wala ma jógee si France su ma ñëwee rek dinaa wala comme nu ma neex su séeréer la wala manjaago la wala si pël la wala si sarabule wala si joola la ñun ñëpp si benn la kon Mama Africa dama bëgg a wax ak gaay constant bumps, disconnected roads, potholes. Dear Gambians, you once thought this was impossible, a fate too grand. But today, a fate so grand. Hakalan calendar. Today, we assemble here. And I've learned that with faith and greed, whatever is impossible becomes a gift. So hold on to your dreams, no matter how long it takes. Hakalan calendar, courtesy of the President of the Republic of the Gambia, His Excellency, Adama Barrow. We are grateful. Kujali dama bëgg nga waxal ma président bi ne waaye ñoom mi kontaan nañ de waaye li yoon ñoom kese de li Gambie ci yëpp ko bokk wallahi tali bi nooy na saf na ni taxin sifa kon donc ñu dem ko noonu dama bëgg yëpp ñu tàcc fii ñu fi nekk yëpp tàccooti leen lafta yëpp caale bi ñamol la bang wallahi lafta yëpp caale mo dina fo yema pour mbadi ñoom mi ko ka dama jaar xolet ni ngol be kontaan ne lafta yëpp caale mo dina na bang ay ulole ali mo dang ku caale ulole ay wali DJ ngala ko haruna la banda faya ko o mo tonya ala baraka bake Barrow afle ala baraka bake ni la madamulo ala baraka mbena gofono kontona bi niya jam ba fofo kanjang ay jadula do ay yofi ay ko mandi gofono ala baraka bake wodo kamala badi mungol ko ni ñoom yebe be sosoro wodo badi betul la ko ma wo kamala e ko badi kasina ay sumunoke ñoom men ko le badi muga alinga kambeng yuruwa binala badi man kambeng yuruwa tinanola alinga dumbali mum fitino daifa kayre waling fitino daifa kayre waling molu fitino daifa kayre waling Sibala manzidia munga bulao Akuka kurukuru nang Gambiao Ni manzi kodo wakang tinyariba Mkoa fitino Mampunu
Alawol kanta namana ulutanu nabadi yalao wotonkana som politiko enatinya Gambia momo la Gambia la nyabota la Gambia la kayola nangata bululu ya sato Ewale Mr. President nye kontong ni no mo fululu alni bara sinyata ngani fula bile tunkara nyale bela nasara hulu wadi meje de mbe fil kan no ko nyi kafu ko nole woto alni bara ngata
3 minutes long dem ba ko tegan sangalamba Hakalan silo kalang masainate. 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 Jawaranata, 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 Jaya Jaminata. Hakalan silo kalang masainate. Hakalan silo kalang masainate. Jawaranata, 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 Jaya Jaminata. Hakalan silo kalang masainate. Hakalan silo kalang masainate. Hakalan silo kalang masainate. Jawaranata, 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 Jaya Jaminata. Hakalan silo kalang masainate. Masa silo kalang. Hakalan silo kalang masainate. Jawaranata, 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 Jaya Jaminata. Hakalan silo kalang masainate. Hakalan silo kalang masainate. Jawaranata, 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 Jaya Jaminata. Hakalan silo kalang masainate. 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 Jawaranata, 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 Jaya Jaminata. Hakalan silo kalang masainate. Hakalan silo kalang masainate. Hakalan silo kalang. Hakalan silo kalang masainate. Hakalan silo kalang. Jawaranata, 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 Jaya Jaminata. Hakalan silo kalang masainate. Akalia moy hakalan silo Haruna Sokuta. Allah baraka, Allah baraka, Allah baraka. Allah baraka. Allah baraka, Allah baraka, Allah baraka. Manjagole. Yayo, yayo, Barrow, baraka mandaro nadi pale. Kumana jamme baraka mandaro nadi pale. Oh, baraka mandaro nadi pale.
Thank you. Allah baraka. Du, kukuli enjakaria. Furol konetu ko bandum. Honorable Professor, Minister of Higher Education, Abika Bulo Jaffa. Barkamani manjago wulita. Wulita chopet anana. Ayo silaye mansoni kairo nata. Ayo silaye mansoni kairo nata. Barrow manasi adoni kairo nata. Ayo silaye mansoni kairo nata. Aso silaye kairo nata. Obada bojulo kairo nata. Ayo demonata masa
Allah baraka, Allah baraka, Allah baraka. Allah baraka. Allah baraka, Allah baraka, Allah baraka. Yo karital yo ale nga ñoso fo cita so kudale alfan meda siri mbake ale nga ñoso so ledi sadio mbalo baro wala jurungu ngol feda men yalo ko wala ya muda bati pour ka futama ka kontong to men do jeslang haruna sala sina wutu bulo kono mo kline do jando mun yalo ko wol fanamu ñomi ko leti men ye misajai muta bati bare ngol radile misajai ne futate mo do dugare na nganda talota den mitino bula mitino kontine hay sala si le sadio mbalo baro tomorrow ese futana yene dum tuwe karital na molu karital mola sano jolonta sani tulota afele bulda katale bara afele buludang sani tulota amna kurele jalu urus jaru bangi nek man waaw mu ngi ni siyama ko soxla rek takinyolo jukunyolo takinyolo jukunyolo senyolo te baila takinyolo jukunyolo senyolo te baila takinyolo jukunyolo senyolo te baila Allah baraka, Allah baraka, Allah baraka. Barole manola, Adama barole mano Kenya Hakalan. Manola nye, Adama barole mano Kenya Hakalan. Barole manola, Adama barole silo Kenya Hakalan. Adama barole silo Kenya Hakalan. Barole kurao dina, Adama barole kurao Kenya Hakalan.
sangunda faman tawasiri yaram dunya betentine adama munasi sadabo musiate la meati na da dura lai koki ma joni nyaki ma dabo sane musodi bararu ma dabo utla bese ho ma tati jamu kubani batamba jende ngabasiga lai ajula koki majula nyaki majula kato mina ni boroboro mina ajula wasubali alamani simayala ajula simali tamudunati alamani jamani mela ajula sane musodingo alambaro gulofonyo silolanye barole silolanye kala manolanye adama barole baro kenye hakala baraka bake adama barole silolanye hakalan kalantala ala baraka bake ala muru ko ma jaliba selangan lamo e medino e continue kasin kolle tuta chumbe sar anala molu kasin kolle ana sereri ay way adio jo finala yenga mare ay way adio jo finala yenga mare ay way adio jo finala yenga mare ay aduma jo finala yenga mare ayo aduma jo finala yenga mare ay ay ayo adio jo finala yenga mare ayo jo finala yenga mare ayo jo finala yenga mare jërëjëf Your Excellency ñinam num groupe la bounty bar fulol ko bari kasi ko yake foto fana yake sila ko fulol do minute fula na ko deto fulol ko ni kasi ko yake fo fana yake kay do la kasi ko mario ana tukulori alale ole limbayang alale ole limbayang ay umma de bayang aramani ay na de bayang alale ole limbayang ala do nyalla ni bayang ala do mala ni bayang alu ko da umma bayang alu ko ole na bayang ale bayang leli ole bayang ada Barrow mi mabayang ada Barrow mi mabayang emi to kam jabo mo bayang emi to kam jabo mo
bayang, me adventure sana me adam bayang, me adventure sana me adam bayang. Fami dani yung mambayang, dami fami dani yung mambayang, dar fami dani baba bayang, dar fami dani baba bayang. Takota wadi yung mambayang, takota wadi yung mambayang. Adam Barrow wadi baba bayang, Adam Barrow wadi baba bayang. Dari ole el bayang, dari ole el bayang. Simila yung made bayang, simila yung made bayang. Aramani ay nade bayang, umar tabu mi mambayang. Umar tabu me mambayang, emi to kami jabo mambayang, emi to kami jabo mambayang. Dari ole el bayang, dari ole el bayang. Bismillahum made bayang, bismillahum made bayang. Umar tabu me mambayang, umar tabu me mambayang, emi to kami jabo mambayang. Dari ole el bayang, dari ole el bayang, dari ole el bayang. Bismillahum made bayang, ala adam nyalan bayang. Family na yung mambayang, yalu family na babayang. Amar ba no di kamayang, amar ba no di kamayang. Emito kami na orang mambayang, emito kami na orang mambayang. Dari olen bayang, dari olen bayang, dari olen bayang. Ada Barrow mi mambayang, pesita Barrow mi mambayang, pesita Barrow mi mambayang. Dari olen bayang, dari olen bayang. Yo jarama oɗo weli on fotno arde law on fotno arde law. Thank you very much. Allah baraka jërëjëf jërëjëf. Ladies and gentlemen, we are coming to almost the end of this evening's activities, and now with pleasure would like to invite the person who's been supervising these works through the National Roads Authority, the Acting Managing Director, Suleiman Jane Sumare. Your Excellency, President Adama Barrow, President of the Republic of the Gambia, First Lady, Mrs. Fatoumata Barrow, Second Lady, Andisajo Mbalo Barrow, and first son, Baba Barrow, Honorable Cabinet Ministers, members of the Diplomatic and Consular Corps, Chairman of the NRA Board, here represented by the Vice Chair, Mr. Lang Conte, Honorable Ministers, members of the National Assembly, permanent secretaries and heads of government institutions, former NRA Managing Director, Mr. Dudu Senghor, regional governors, district chiefs, alcaldes, distinguished guests, ladies and gentlemen. I'm going to move forward by forgetting my beautiful mother, Aji Fatu Jaji Jani, who is also present here. Thank you. Your Excellency, it is with deep humility, great honor, and an immense national pride that I stand before you today on behalf of the Ministry of Transport, Works and Infrastructure, the National Roads Authority, to deliver this statement at such a historic occasion, the inauguration of the Nyomi Hakalan Road project. This was a difficult project. When they say President Barrow Kalang the Nyomi Hakalan, yes, he did. He Kalang the Nyomi Hakalan. The Nyomi Hakalan is a road that connects hearts, features, and it is stretching across the proud communities of Bunyadu, Sitonunku, Bafuloto, Meme, Jufure, Albreda, Chilla, Fas Omar Saho, Bangali, and beyond. This road breathes life into the dreams of thousands. This engineering excellence is a vision for sustainability built to modern international engineering standards. It's a triumph of technical precision and environmental consciousness. Key design features include
A bituminous surface dressing engineered to withstand the Gambia's climatic variations, ensuring a smooth and durable all-weather surface. A 10-meter carriage width inclusive of shoulders, prioritizing both vehicular efficiency and pedestrian safety. Reinforced hydraulic structures, culverts, and side drains, meticulously designed for optimal stormwater management and erosion control. Comprehensive earthworks and compaction layers executed with exacting precision and guarantee strength and stability. Environmental safeguards embedded at every phase to preserve the ecological integrity of our natural surroundings. Throughout the project, the National Roads Authority maintained strict quality assurance, partnering with seasoned engineers and contractors to uphold both national standards and global best practices. Safety has been a hard consideration on the efforts in the construction of this road, incorporating clearly marked lanes and road signs for effective navigation, advanced drainage systems to mitigate flooding and preserve the road's longevity, community sensitization campaigns promoting responsible use and stewardship of this national asset. This is not merely a construction achievement, it is a model of disciplined governance, accountability, and excellence. This project is not only a road, but one chapter in a broader national agenda. The Ministry of Transport, Works and Infrastructure, together with the National Roads Authority, continues to envision a fully connected Gambia, one where every region is linked, every community empowered, and every citizen afforded the opportunity to thrive. Feasibility studies are already underway to expand similar infrastructure linking across the North Bank region and beyond, strengthening the arteries of trade, mobility, and regional integration. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, to conclude, kindly note that this is a road to a new Gambia. We are not merely cutting a ribbon, we are opening a gateway to destiny. May the Nyomi Hakalan Road forever stand as a monument to Your Excellency's vision on roads and a hope and a pathway to prosperity and a legacy of your leadership that will be forever endured in the annals of Gambian history. On behalf of the Ministry of Works, Transport and Infrastructure and the National Roads Authority, I extend my deepest gratitude to the consultant, the contractor, and the people of Nyomi Hakalan. Your tireless efforts during the construction of this edifice project, your partnership, presence, and your unwavering belief in a better Gambia made this possible. May God bless the Gambia, may God bless our communities, and may God guide us forever on the road to national greatness. maa ngi nuyu suma mbokki ñoominka yi fi teew tey di ko commencé nag ci suma yaay ndey ji nga xam ne moo ma jur moom mi nga xam ne mu ngi faaxee ko ñoomi fii ci dëkk bu ñoo wax Ndungu Kebe fii nag ñi fi teew tey bari na fi suma ay doomi nijaay ñu ñàkk njëriñ suma ay nijaay ñu xaw a am njëriñ waaye mayeguñ ma jabar waaye ay mbokk yoo xam ne ñu dëgër leen ñu sax leen te ñu gëm président Adama Barrow leen fi mu nekk nii foog naa ne ñu ne lim ñu wan a gëm muy président Adama Barrow ci boppam ci ñoomi wan nañu ne moom pare na pour taxawal ñu wan nañu ne moom sàmm na ngorom ca bam ñu diggee ne dañuy sampal ay yoon te def na ko ñoomi Hakalan bi ba maa ñëw ees ñëpp a ko jooy suma yaay keroog rek bu ma fàttali ba ñoo teg xeer yi ñoomi Hakalan bi ñoom keroog si biir moto la ngay fanaan ne dafa taw taw rëy mënuñoo dellu ñibbi léegi nag ñoomi Hakalan pare na waa Jawkaare ñu ngee ñëw waa Ndungu Kebe ñu ngee ñëw ñeneen ñu ngee ñëw su dul wax nag du ngeen war a jóg ne jàppale président Adama Barrow pour mu jox leen yoon yi ngeen bugg a this the time waaw ñu ne mënuñoo wax ne duñ politique ne politique ñu ne moo ñu fal comme ni ko gars yi waxee soo fi mu nekk ne dañoo mën di wax foog ñu wax li nga xam ne moom la président Adama Barrow defal Gambie ba ñëwee lan la ñu wax
mu ne dama bëgg a build 1,200 kilometers of road in 5 years. President waxuma ne def nañ ko de waaye fu la ñu ko jege si de ñu ko jege si de because right now liñ pareegum ci ay yoon fii ba next year yëpp dinañ ibi ay yoon commencé ko February March April May yëpp ñu ngi ibi ay yoon totaling close to 600 kilometers. Right now liñ am ci suñ portfolio liñ war a def ci ay yoon is in excess of 500 kilometers. Léegi 1,200 kilometers yooyu noonu mun na la mu tëggut jege na ko torop so léegi li ma la ñaax di leen ko ñaan mooy nañ jóg jàppale président te xam ne liggéey Gambia ko yëkkati jaami Gambia ko yëkkati te jaami Gambia mooy suñ progress nag mënut a am jaam amul ci loolu nag maa ngi leen jaajëfal di leen nuyu ku ci nekk ak sa tur ak sa sant assalaamu aleykum. Thank you very much, Mr. Smare, NRA. Now to the defining moment, the man who's dreamt it, done it. The person who promised it and delivered it. With pleasure, would like to now invite His Excellency, the President of the Republic of the Gambia, Mr. Adama Barrow, to deliver his statement. Honorable Deputy Speaker of the National Assembly, members of the Diplomatic and Consular Corps, Honorable Cabinet Ministers here present, Honorable National Assembly members, Governor of the North Bank region, Head of Public and Private Institutions, Chief of Opanyomi District, Hakalan of the surrounding villages, distinguished guests, representatives of the media houses, ladies and gentlemen. Before going further, I will acknowledge the presence of the former Minister of Works, Bailamin Job. We are here today to celebrate another major event on our national development program, which is the successful completion of the historic Hakalan Road project and its connecting roads. These grand achievements are to the shining examples of my government's unwavering commitment to developing and transforming our national infrastructure for inclusive growth and improved quality lifestyles for every Gambian. For decades on end, the residents of the North Bank region, NBR, particularly those in Opanyomi and near districts, had to endure the brutal hardship of isolation and limited access to important social services due to bad roads. Such immense challenges force our farmers to struggle extremely hard to transport their produce, while traders had to face huge obstacles before reaching the business centers of their choice. Access to schools, markets, healthcare facilities, and other services remain a nightmare. Considering the particular size of the Gambian population in this region, my government deemed it morally and economically necessary to fund this entire road project. Originally contracted to cover 84.7 kilometers. The road links more than 30 communities in various parts of the Nyomi and Jokadu districts.
In view of its importance, this infrastructure is symbolically more than a road. It signifies progress, unity, and inclusive development, brought about by a government of the people and for the people. Clearly, it equally demonstrates our resolve to develop every corner of the country. As we officially inaugurate these new roads, we are closing the old age chapter of limited movement and access to public facilities and services. On the other hand, we are officially opening a new chapter of easy movement and connection, with boundless prospects and fitting dignity for the people of the area. Furthermore, the successful completion of this road project signals the improvement and promotion of economic opportunities along the corridor, especially interstate trade. In fact, the road is already boosting tourism, particularly in such historical and significant sites as Jufre and Kunta Kinte Island. Ladies and gentlemen, what eluded the colonial and post-independent governments in this part of the country is now a dream come true. During the 2016 presidential election campaign, I solemnly promised that when elected, fixing the infrastructure deficit in the North Bank region would be my priority. Here we are today. For the first time in the history of this region, my government has not only built the Hakalan roads network, but has also provided electricity to numerous communities in the region. We have similarly built modern schools and expanded healthcare facilities on the North Bank. We made promises and have fulfilled each of them. I express my appreciation to CSE Construction Company and the consultants, PACE and GAMEX JV, for the excellent execution of the project. Both institutions played a key role in ensuring the successful completion of this vital infrastructure that will, without doubt, benefit many generations. In addition, I acknowledge the immense support from the Ministry of Finance for mobilizing the funds, and I commend the Ministry of Transport, Works and Infrastructure and their dedicated staff and team for their tireless efforts to make this long-awaited project a reality. Their leadership and coordination role have contributed immensely to the success of the project. To you, the residents of Hakalan, I convey our deepest appreciation. Your cooperation, resilience, and patience over the years have not gone in vain. You waited, hoped, and remain committed to the greater good that lay ahead. This road is therefore not just for you. It is also because of you that it is here. We deeply appreciate the remarkable strength, unity, and patriotism you displayed in the face of long operational delays and difficult conditions. No wonder you have happily converged here as proud beneficiaries of a remarkable project that you have long deserved. Let us now work together
to preserve and maintain these national assets. Cherish it as a mark of honor and an indication of what the Gambia government and citizens can achieve when we unite and act together. In declaring the Hakalan Road officially open to the public, I pray that it leads to unlimited opportunities and a brighter future for the Gambia and our neighboring countries. May God continue to bless us all. I thank you for your kind attention. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Nga kontondiro kele bari mbe sate wala alkalo mfamola musu alkalo takotal mba konton na mba congratulate la mbe duwala fana suma alkali boo xam ne ni suñu yaay la suñ kilifa la di Adja Takotal di ko ndokkale bu baax tey ci bés bi inaara nu Banjul kana kan mi mara do ko men kelo jang waa ñoom yi ñëwoon nañ fekk ma Banjul State House di ma jëlee keroog moom mu ngi teewoon ci ndaje boobu alkaalo siyaasa ñaawoña mu ne borom dëkk yi lañ bari woon ate damanu musu alkaalo moom Adja Takotal Jufre moom rek moo ci nekk alkaali bu jigéen ngoto wala damanu musu alkaalo ma ne gannaaw moom rek mooy jigéen di alkaali nga ko mbaa faasaalale ñi silo la yono mbaa naat la sax wala kon ma ne dinaa ko cëral su ko defee ubbi te yoon bi ma indi ko dëkkam di Jufre bara alhamdulillahi rabbil alamin moo beele kontaan bi Adja ko kontaan ba président Barrow ne sant nañ yàlla bu baax mbooloo mi yëpp kontaan nañ ko xamal alkaali Adja Takotal ay ma kilim foñe bi fana foñe la ko dégg mu ne am na kàddu bu fi waxoon te itam baamtuwaat foñe na jinnoon be la ko tu na jinnoon be ma be ni jar bi anu nga la jinnoon bi jande mu ne alkaali bi ne jinneem yëpp jinne maamam yëpp mu ngi ànd ak moom te jinne yooyu ñu ngi fii ni nga takko kondon si almaawo kondon ba ma ko nuyoo itam gërëm ko ilimaan bi itam ma nuyu ko gërëm ko si saatol alpha be kondon ak itam dëkk bi ak tunda yi kilifa yi fi nekk yëpp ak seen borom dëkk ñin tundoor be alpha li la alkaalo li la seefol si be kondon tunda bi yëpp di ki jokkaaloo ñoomi oppa ñoom yëpp seen kilifa yi seen seef yi nuyu naa ñëpp bari ndeñ na gouverneur la mbaa kontoon na baa ki seeni gam waaye du ma fàtte nag suma gouverneur tundi North Bank Region di gouverneur seeni kan maa ngi ko nuyu bu baax yàlla ñoomi ngóor maa sanaw maa ñoo leen xam ngeen ne moom gouverneur bi moo waa ñoomi kal moo nekk seen diggante beroo laa lu meng kera bañ tegee xeer bu njëkk fële bu ñaaru ca Johnson ba ako président be ko ta Hakalan kalan na bari président Barrow le ba kalan mu ne président yépp mënuñu woon a kalan Hakalan waaye président Barrow dina ko kalan ayo kuma fa lu meng kera ba ko waxee bu ñaaru ca Johnson ba so siar ba ko ka baake amoon na ñu bari ñu ko weddi woon bari ci réew mi mo mel yàlla ko ñi nga xam ne nii won président Barrow opposition le ñi nga xam ne ni opposition ni président Barrow lañ iko bere la kesenlom do ko de ke la politique wala bekkat yi ñool ñu ne tek xeer yi neen la du ko mën a liggéey dafa politique ñi ko mo le foto non kunun kerak bañ ko teg ca bu ñaaru ca Johnson ba li la opposition yi doon wax bari ngami la nak ko no dia mo men fo waaye foog naa suma gouverneur bi wax bi fi wax bi dia mo sahala Hakalan na kalan de bi tey dëgg la loolu dëgg la yoone Hakalan bi kalan nañ ko bari saa si hakadaani Hakalan kool la waaye benn tey waa oppañoo mi wala Hakalan maa leen di jégalu silo ñi meeta baake yoon wi liggéey bi yàgg na lool ñi silo naa beroo la mu ne xeer bu njëkk bañ ko tegee waa di kilimo le nga saalum la beroo la ci benn waxtu boobu itam yoon ya nekk ca Saalum ca laa ko tàmbali nga ñaan yaa fanaan na beroo la wala kono suufi ñaan ya itam keroog laa teg seen waxtu boobu laa meer xani saa ñi silo mamba ba ñooñu yëpp seen liggéey jeex na waaye fii mu càng woto mba hakkidaani la waaw ay menta kon maa ngi leen di jégalu ci yàggaay yoon bi waxtu bi mu jël bari silo ñi
waaye yoon wi niaji ameta jang su ngeen gisee liggéey bi yàgga president folomano président bu njëkk bi mënul ko president fulanyamano ñaareeli président bi mënul ko hakalam la kole mbalde wala yaken ya tola fii liggéey yoonu jafe la woon moo tax ñu tuddee ko Hakalan dafa teewoon ji silole siyaasa jam baake xur yi ñoo fi bari xur yi fi ndox yi daw moo fi bari torop woye bata jamanaati loolu tax na liggéey yoon bi indi jafe-jafe bari ngonna ministre ko waaye ma sax suma ministre bi ne ani enaren kool ak ñi liggéey yoon bi ma ne leen ngaago a jarta ñi kuobeela ma ne jaral na ma lu nekk a jarta ñi ngata banki bunda te ngako do suña ngata Hakalan suñu jasa jaral na ma toj banque bi jël fa xaalis sàcc ko pour ñëw liggéey yoon bi jaral na ma ko bara alhamdulillah bi affaire timmata waaye sant yàlla te yoon wi mat na bari sa ko chef ko ko ñoom sofe ma xamal chef ko ñoom Mamadou Thiam ne ala député o men bi jani alpha men be bi jang ak député yi fi nekk ak kilifaay tunda bi Hakalan na do ko mu fini ko ti no man na ko inshallah do dina kan liggéey yooni Hakalan yi téeñi la su neexee yàlla en bi ñëwagul foog naa waa Gambia war ngeen maa miin léegi fukki at maa fi nekk ngal promise ko men beela mbaade kekane andu mbaade kala fa inshallah lépp lu ma leen mos a dig ci liggéey def naa ko te maa ngi koy def ci yàlla nga faale ko ndemanke politicien oti xam nga Gambien si wax naa leen ne man président Barrow du ma politicien wala kendi looloo tax ni be ko men France kala fala fala kala kuma la dina la ko belaari ko men anu ala ma ko do fana ak kele lépp lu ma dee wax balaa ma ko dee wax dafa óor peeg ne su si yàlla àndee naa ko mën a def moo tax ma ko wax te su ma ko waxee dama ko dee Hakalan ko la ñaane nga wodo ko no daane kon nag liggéey Hakalan bi ni mu jafe-jafe yow ni ma ko mënee liggéey am ko ni me da so mo di la ko to di la ka si mo di le ni fitro sita fitro sale do si mo mina la ma ne ku la jox ku la dig ndéeki jox la ko mu dégg la ak mu jox la ko kon nag ma ne su timis jotee yow julli rek nga toog xaar sa leen dina la fa fekk kon ñu ngi leen di xamal ne am na yeneen liggéey projet yoo xam ne ni mu ngay ñëw ci kanam ñi ma weddi woon ne yooni Hakalan bi du ma ko mën a liggéey ñooñu ñu ngay dundal ñu ma dégg ñu ngi fii ci réew mi ibe balu ibe yimbangu ganjang ñu ngi ci réew mi ñu ngi dundal demuñ fenn bari sa foye ko waaye ma wax ñooñu ne ali nga ngani ya kendo soto na bankoye ñu ni neen nañ leen dee amal éene bu baax pour suñu réew ni moy ngani ya kendo da hanata no la o ngani ya kendo duwaye je ba yamba ko prasi keno alfishna na ba nit ki su amee kéene bu baax même su ko mënul a def itam waaye ñaaral ko pour loolu egg ngir su eggee loolu mooy njëriñ bari yaro sa ko ma sifa jamaal defo fi mu nekk xam ngeen ban wax bu bees la ñoo wax ñu ne wax ji duy jeex seen jéem de iko ala lempo la leme njo wala silo do ko ñu ne suñu lempo suñu naamu réew mi loolu lañ ko liggéeyee bala nga ñu ka kabiri jawara ta fa ko lempo joon jaba ma ne ndax depuis time bi jawara ba ca time bi tubaab ya ba nguur gi fi jógee ndax ñu daan fay lempo mu nekk nga man do kabiri waatu lu tax lempo yi ñu daan fay ca suñu maam yi ak maam taare lu tax liggéey yoon yi ka nit ya musifa foofu ñu wax yooyu lañ lay wax léegi waaye loolu wax la wax yoo xam ne amul maanaam man ma ko tontu ma ne xale bu ndaw xamul gaynde de waaye bàyyi xale bi xam na gaynde xaleel xamul gaynde waaye baayam xam na lan mooy gaynde président Barrow baax suñ ma xamul tam ñoom xam nañ ma du yàgg rek gannaaw léegi nañ commencé sa mippi bu tool su ko defee li ma leen umbal ci wàllu programme réew mi ci mippi bu ngir dafa am yoon bu bees ñoo war a commencé te ñoomi non banque bi ñoon bokk na ci yoon yooyu inshallah ci mippi bu soo ñoo def ci ko yébaane ñëpp nañ kontaan waaye li ma leen a xamal mooy mo jamaɓe yaay ka mo siyaari
moo ñamal be yaay kan mo be siyaare am na ñu bari ñu wóor wax bari na si hakkilo wol fananto waxkat yooyu wóor nañ leen bàyyi waaye ñu yaay dem bambam dañ ñu do ko kan soo gisee man mën na dëgër sama nguur gi di def liggéey yi antele ben ko mal bambam ni baake ko wala ke men ñu do ko yéen waa réew yéen ma support yéen ma boot moo tax ma mën a def lii nana ma ko ndam man ta ke wala su ngeen ànd ak man jàppale man kenn dama ko mën a def kon nag li ma leen a wax mooy na NPP man sa sekunda suma nguuri par NPP la do wala ke na do ko ya no ministre sani ke me ato hani mo ko li ñu la la ngam ko dañ fi ga liggéey fe téeméeri at yoo xam ne kenn ko fa mën a génne wara ni me na da ka ko ni ka to fa ñam baakele kuy ñëw ne la soo ma joxee sa carte dinaa la defal lii bar li ba fo ke même fo ko wala ñi ka ñi ke ñi ke na ñi baakele waaye ñun nag dañ di wax ne ñu defal nañ leen lii dinañ leen defal lii te nañ defaat kon ñaar ñooñu ki la defal nga gis nga jëriñu ak ki la dig kan nga gëm foog naa ne ñaari war ngeen leen a paas war ngeen tamele leen ma ne waxtu sew wi liggéey diamo ka do ko ke wax rek la mi tal mu diamo la len de do la len ñoo wax kat lañ ñu liggéey kat lañ wala ke la diamo wala sar de diamo moo tax ñoom seen wax bari yu wax rek diamo ni do ko ka ta ñoona liggéey ak wax yu mun a ànd nga jikki ba so Gambia ko ka Gambia be ta la ñaatole am naa yaakaar ci Gambia ak waa Gambia ne Gambia de ni 2031 fi be 2031 al be do ko le me ala ko al ma ja Gambia ko no di ngeen fi gis ay liggéey yoo xam ne mosu leen ko fee am nga do ko menke mu na man wala di liggéey yi jot a liggéey loolu néew la pare do ko menke wala sembo wala do ko menke mi tan ko man li fas yéene liggéey si mu ëpp li nga xam ne moom laa liggéey ci at ya no no dalali loti loolu mooy sama dalil ni me do ko ne ka do ko faamle soo nekkee ci liggéey da ngay yàgg mun ko el hañu fa na ta ñaatole te ni ñu koy gën a ñeme itam ni me do wala niya ko wala ba IMF ni la ta ma sa da fa te banque si àddina si World Bank IMF ak yeneen mu ci dimbali wala na kenn ni yikita nañ la ka fa do ko kala do ko na ne ma menken ko la rew mo leen ñu am ci sama nguur moo tax ma gëm ne naa mën a liggéey bu xol ma def nga fa no wara don ka fa ko do na dal ba be kan ba ma wax ne dinaa def courant ci réew mi yëpp mo le so kele nu ñu weddi woon nañ ma de mun a am bari jama la so kele sa waaye fi mu nekk ni tey kana yéene loolu sa do mi ala ko courant so sa jaay Gambia ko no fi mu nekk ni dëkk yu mag dëkk yu ndaw am courant ci réew mi fii même da fo sa te wuli ki sa te kemi ki wala courant ke wala ko Gambia ko junne dëkk ak lu ko po moom lañ ko sa courant fi sa te kemi sa ba wala do na me ala ba courant so Gambia yëpp suñ ko lu ne ñetti téeméer dëkk rek promise na jan 2026 ban kon maa ngi leen di dig ne balaa atum déwén bi ñëw sa ba be courant so dëkk ndaw dëkk mu mag dinaa ko def courant problème ki li ne nga wala ke la problème moti leen rek mooy nekk seen problème nga ma le président Barrow problème moti foog naa problème président Barrow waaye ni tey na do sa kana ya dolto ntere na do kana ya mu ne am na sama benn xarit bu ñëw ci man akonya ko mu ne yëpp ko na sa do dugal nga courant ci dëkk yi bari du kare ala fa ma sin jol kana sama fa man di ka ko ñu dal mu ne wax leen borom machine ñuy fay tuuti ka ko bi dafa seer akonya wara ni muso na do ka bele ma ka fa na ma la pol ma la ni man ka ko fa do man ni mo ni la muso ta la ah mu ne jigéen ñoom su ñëwee kaas ko beeg fan yëpp la ñoo bàyyi rek muy tàkk kon dëkk yi amul leen yàkkamti hani mo kilin kana fisali bu kenn caalit al salon ka foko yéen xam ne président Barrow de ko mo men foko man ma ko kunta foko kan président Barrow li leen di wax waxi naxaate mo ma foko daan toña ko mon de ko defali wax ma la leen wax waxi dëgg joo xam ne la ko wona ka tan dal tema su loolu moo nekk sama diggante yéen kontaan ba ka al futu da ñaan fa kontaan naa trop ci teertu bi ni ngeen génnee al ye kontaan me ñi tan ni do ko men kita ak mbégte bi ngeen wone fii ak cofeel bi ngeen wone ci liggéey yoon bi télévision ni ñi bondi daoda télévision bi ñu génnee lii fu ñu ko génnee mo de ba do la ka hakalan na kulli o wote kala do de kala ñepp xam ne yoon Hakalan bi moom la ñu daloo am ne kulli o mo daoda ñaata la kulli o te ngeen te nag soo ko déggee foo ko déggee yaa ngi ko gis ne ay ba ko wone bari jaara ko ni ki angol waaye waa ki ak waa jaara ma promise la maa ngi leen di dig ne di ki angol fo na nga banne mi na o fo na yelle anu Gambia be fo na ngi bari fo na na ajo wor fo na ngi seeroti yooni ki ak sankandi be dem tangulaar pare na boobu
itam keroog bu ñu koy yëdde umpa waaye ni mbiroo be ñooro la mbiroo be ala kam jaatale mu ne su fekkee da ngay bëre mbër boo xam ne dafa dëgg boppam ni ba bëre na ka bëre seebu dool soo koy daaneel ci biir lifin doom taal bi nga koy ni a bëre seebu dool na so roke ma ne soo ko daaneel ci biir doom taal bi nga fa ko wajube ko be be ko seetal sa gannaaw yëpp ñu weex fur oto wol be continuer lale liggéey dinañ ci continuer jiyo dilala dinañ leen jox ndox be courant dilala dinañ leen jox courant be silo dilala dinañ leen liggéey yoon yi ndé ñu turam machine dilala dinañ leen jox itam machine hana kilib de mangal la ñu be ko inshallah yëpp inshallah ci yàlla ndé ma bay faalo la man seen bay faala alten na ma de ma la do kula la man seen bindana yéen lay jël alten leen ta do wala yéen ma tànn pour ma liggéey wala te ko wala ko wala mu ko ko juwe fa te kala dam man may dégg wax kenn may xool kenn yéen waa Gambie la su ko ci alten la mi yo be la sonu mo ko guddi ak bëccëg seen xalaat moo nekk ci suma xol pour que do ko kala do ko mi ala ka dafa asula liggéeyal leen liggéey boo xam ne dina am njëriñ Hakalan be ro la lu mo lu jiyo na ma ne kat Hakalan ca Johnson ba bañ tegee xeer dafa taw ngo ñu silo ni baye la ba la fu sama banda ma ne yoon bi su paree su koy bi dama xaar benn nawet bi jeex ko mo na do la ma ñëw teg la xeer baraka bi fa no gëra waaye ba bor setee nga sama ja kega ma gis asamaan si muy taw ngo wallahi ko na lo kum fa ya kundu ma ne yàlla rek moom mooy buur wallahi ma ye be bor la jiyo bara ko ko def na wala be kala su maa ngi doon taw bi yàlla ne dina taw te ci abe kayrol waaye ndox moom jàmm la lépp jàmm yëpp dem aw na yoon ñëpp kontaan nañu ni ngeen kontaane man maa leen raw man xam naa ne yoon yi Hakalan ñu suma ko liggéeyoo bu pare dinañ ma lekk wala ene ma yóbbu moo tax tey maa ngi kontaan trop xam naa tey su ma ñibbee tey dinaa nelaw ba xam bu baax a baax gërëm naa ñëpp di leen sant borom dëkk bi xam naa ne kontaan na sa dëkk bi ni ngeen ak dundam ñëpp def aw na yoon waa Gambie yëpp ñëw teew maa ngi leen di invite January maa ngi leen di yooni kenn bi ubbi ko ma ubbee yoon boobu du yàgg ma ubbi jot ak su defee Gambie yëpp projet boobu dina nekk tool boo xam ne dañ ñaari week yoo xam ne dañ ma liggéey laa fi nekk assalamualeykum wa rahmatullah ko ɗum ɗo min addanda on jarama ko jokkuɗon Fulbe TV miɗo yetta team an on fof mi yejjita noon Samba Gueladio Barrow mo annduɗa ko France jooɗi kono fewno ɗo himo ɗo mo annduɗa ko giɗo NPP giɗo laamu ngon faalaɗo ɓantare leydi nin hara on jarama ko jokkuɗon mon konko min musidɗo on Kadijatu Diallo